japp ko to mer be katcha pa wuyu bi won say bokku gannaaw dem dekk ak tubab takko demo juma ja demo fenn te ku wax de mo fi bari li dem juma ja li demut juma ja ko upp serigne sagui ni di tak ñaari musu tangal la xawma ak saweru wéccet da dekk ki tubab falé wo sa bay falé wo sa lijay falé wo sa mak falé wo sa rak say morom sax falé wo len dekk ak tubab fi yomb na suñu latine bi bu de nak europe nak mom mère la mom europe mom mère surtout côté allemagne bobu nga am day sedd ye mère yoy ay ci goné allemagne bo fa duggé da nga nan marre italie sino gis nga frontière bi moko ndaysan hollande so jogé amsterdam ndaysan rotterdam digënté bobu ak allemagne xam nga sori wut motut une heure temps fofu mère di lay ñëkënté dañ nan ay way doomu jambour ju perte jaangi ni jël la teddé la ba say nga mo nga muyu ci industrie moy mbedd mi ci casse bi industrie